asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada ñu ngi leen di nuyu lu bari di leen ziyaare tey ma ñëwoon rek def benn vidéo rek ci li nga xam ne mooy limite di velocità. def naa ko ay yoon nag vidéo bi, mais tey damaa bëgg a taxaw ci quelques points. xëy na su ma ko defee mën naa mu gën a leer ci ñenn ñi. damay liir dafa ne in Italia sono vigenti i seguenti limiti massimi, maanaam Italie li nga xam ne moom la bëgg a lim ci ay limite de vitesse moom sono vigenti moo fi xew moo fi am. limite de vitesse mooy yow booy dawal sa oto am na foo xam ne dañ naan waroo ko weesu ci vitesse li ngay daw. woo am na loo xam ne waroo koo weesu. waaw mu ne i limiti di velocità non sono identici in tutti gli stati d'Europa, maanaam nekkul ni pays européen yépp ñoo bokk ay limitation de vitesse. man ngaa ñëw ci Italie ñu ne la strada urbana, boo nekkee ci biir dëkk bi waroo fee daw lu ëpp 50 km/h. nga dem ci beneen réew ñu wax la leneen lu bokkut ak li Italie wax, kon non sono identici mooy bokkuñ ci pays européen yépp. I limiti generali validi per motocicli, léegi nag li mu bëgg indi mooy yi nga xam ne ñoo xaw a bokk ay limite ñoo bokk ay limitation de vitesse mooy motociclo bu leen ko jaawalee ciclomotore. motociclo mooy moto yu am doole yi rek, ak autovetture mooy oto yi particulier yi ñu yor nga xamante ni mën naa dem ba mën naa jël ba 9 postes. bu ñu nee 9 postes nag 8 plus chauffeur muy 9. autovetture kon carrello appendice mooy carrello genre remorque yu ndaw yooyu nga xam ni yenn oto yi danañ ko lonk. léegi paa yi di dem ci tool yi yor ab oto am benn carrello bu ndaw bu nekk ci ginnaaw ñu tekki seeni bagage, loolu carrello appendice lañ koy wooye, nga xam ni matul remorque lu tuuti la. bon moom li tax mu bokk ci catégorie bi mooy moom soppiwul dara ci oto bi. moom bu ñu ko lonkee ci oto mook ñu bañ ko cee def ñoo yem, wàññiwul dara ci maanaam li nga xam ne moom la oto bi am ci droit, wàññiwu ci dara yokku ci dara. véhicule fino a 3,5 tonnellate, véhicules yi oto yi nga xamante ni dem nañ ba 3 tonnes 500, yi nga xam ne ëpp luñ 3 tonnes 500 tamit ñoom dañuy dugg ci catégorie bi, maanaam limitation yi may bëgg a tudd nii ñoom la concerné. léegi mu ne 50 km/h centri abitati, boo nekkee ci biir dëkk bi strada urbane maanaam ci biir quartier yi koñ yi waroo faa daw lu ëpp 50 km/h bu fekkente ni motociclo nga yor, wala autovetture boo xam ne dafa lonk ab carrello appendice ci ginnaaw, wala dafa boot ab carrello appendice kon ni ñu ko mën a waxee, wala véhicule boo xam ne rek ëpp lu 3 tonnes 500. véhicule yooyu mën nañ bu ñu nekkee ci strada urbana maanaam ci biir dëkk bi waruñoo daw lu ëpp 50 km/h. bu dee strada extraurbana secondaria nag 90 km/h la, 90 km/h la. waroo faa daw lu ëpp 90 km/h mooy oto yi véhicule yi ma tudd ci kaw motociclo autovetture con carrello appendice, véhicule fino a 3,5 tonnellate. 110 km/h strada extraurbana principale, maanaam bu ñu nekkee ci strada extraurbana principale waruñ faa daw 110. maanaam suñu oto yi ñu yor nii particulier yi waru faa daw 110 ak motociclo yi ma tudd ci kaw. 130 km/h autostrada, boo nekkee ci autoroute moom limite maximum moom 130 km/h la, mooy li nga xam ne daal waroo ko weesu ci vitesse ci li ngay daw. ad alcune categorie di veicoli nag si applicano inoltre i seguenti limiti massimi, mu ne nag am na yenn xeetu catégorie véhicule yoo xam ne nag ñoom dañuy am seen limitation personnelle yu bokk yoo xam ne ñoom ñoo koy moomal seen bopp. am na véhicule yoo xam ne duñ bokk ak yi ci kaw yi ma jëm a lim, mais ñoom seen limite bopp lañ yor. lu ci mel ni macchine agricole ak macchine operatrici con pneumatici. macchine agricole mooy tracteur yi ci tool yi. macchine operatrice mooy yi nga xamante ni dañuy ne ci chantier di liggéey mais dañoo xaw a yéex, moo tax ñoom seen limite maximum 40 km/h la. 40 km/h mooy seen limite maximum. ciclomotore mooy moto yu mag yi am doole yi ñoom it non astafurlah, ciclomotore mooy moto yu yéex yi. motociclo moo am doole, attention maa ngi jégalu bu baax. ciclomotore mooy moto yu yéex yi nekk ci strada yi, ñoom seen limite 45 km/h la, waruñoo daw lépp 45. bàyyi leen ko xel bu baax. bi commencé M ñu ko wax motociclo moom mu am doole. ciclomotore nag moto bu ndaw la, moom mënut a daw ba daw lu ëpp 45 km/h. bu dee quadricicli a motore ñoom 80 km/h mooy seen limitation de vitesse. quadricicli bi am moteur, quadricicli mooy yi nga xam ni oto yu ndaw yi am ñeenti pneu te am moteur, ñoom seen limite 80 km/h la, 80 km/h. autotrain yi boo déggee baatu autotrain mooy camion yu gudd yooyu
mooy autocarro boo xam ne dafa lonk ab remorque ci ginnaaw moom la ñuy woowee autotreno parce que dafa niroog train. Autovetture que trainano rimorchio autovetture mooy auto yu ndaw yi auto particulier boo xam ne dafa lonk ab remorque waxuma nag carrello appendice mais remorque anche se leggere même bu dee remorque bu ndaw sax. O caravan wala mu lonk ab caravan ci ginnaaw ñu ko woy roulotte su strade extraurbane bu nekkee ci strade extraurbane moom 70 kilomètres heure mooy limitam maanaam camion autotreno camion bu gudd bu lonk ab remorque wala autovetture bi nga xam ne dafa boot ci ginnaawam ab remorque même bu dee remorque bu ndaw wala autovetture bi nga xam ne dafa lonk ab caravan ci ginnaaw moom bu nekkee ci strada extraurbana moo xam principale la wala secondarie ñoom ñooñu 70 kilomètres heure mooy seen limitation de vitesse lii dafa jar concentration rek concentré wu pour xam véhicule yi ma tudd ni bu ci nekk lan la war a daw bu ko defee boo ñëwee ci quiz yi nga bañ a am benn difficulté. Sulle strade urbane con particolari caratteristiche léegi nag day ñëw ci benn affaire bu spécial maanaam am na strada urbana mooy strada boo xamante ni ci biir dëkk bi la jaar nga xam ne day romb sa buntu kër di dem strada yooyu dafa am na ñuy bindoo am na ñu koy wooye sax strada urbana di scorrimento veloce wala strada urbana a scorrimento veloce strada urbana boo xam ne dañ koy liggéey noo xamante ni oto dañ fay jaar pour mën a xaw a daw lu bari genre strada urbana yooyu dañoo am ay particolari caratteristiche maanaam niñ bindoo dafa particulier in presenza di apposito segnale loolu dana tax ñoom strada yooyu yu baax yooyu mën nañ faa installer benn signal boo xam ni dafay jëlee limite de vitesse bi de 50 à 70 maanaam bu fekkente ne 50 moom nga war a daw ci strada urbana strada yooyu nga xam ne a scorrimento veloce la mën nga faa daw ba 70 kilomètres à l'heure mais nag day fekk ñu defal la tableau bu la ko wax nag bu la wax ni fii mën nga fay daw lu ëpp 50 dem ba 70. Sulle strade extraurbane principali nag in caso di precipitazione atmosferica mu ne boo nekkee strade extraurbane principali mook autoroute daanaka sorewuñ mu ne bu fekkente ne dafa am précipitazione atmosferica maanaam muy taw wala muy neige pioggia o neve loolu mooy précipitazione atmosferica la velocità massima non può superare i 90 km/h mu ne mënoo faa daw lu ëpp 90 km/h xam nga dafa wax ni am na véhicule yoo xam ni mën nañ faa daw 110 km/h mais bu dee taw wala muy neige mënatuñoo daw loolu mais mën nañ seen limite maximum bu boobaa 90 km/h yi lay doon. Sulle autostrade ci autoroute in caso di precipitazione atmosferica bu dee taw wala muy neige la velocità massima non può superare i 110 km/h mu ne vitesse maximum bi foofu mënut a dépasser 110 km/h maanaam bu ci nekk dafa wàcc 20 km/h bu dee strada extraurbana principale 110 la woon mu wàcc ba 90 110 muy 20 wàññi na ci 20 bu dee autostrade tamit moom 130 la woon mu wàcc ba 110 120 130 wàcc na 20 kon loolu ngay jàpp bu dee taw wala muy neige bu ñu la defaree tableau 130 bi sax yow da nga koy wàññi ba 110 ci autoroute bu ñu la defaree 110 bi ci strada extraurbana principale wàññi ko ba 90 waaw noonu lay doxee. Sulle autostrade a tre corsie per ogni senso di marcia bu dee autostrade boo xam ne ñetti corsie la am na pour sens de marche bu ne maanaam ñiy dem am na ñett ñiy dikk am ñett più la corsia di emergenza après gannaaw ñetti corsie yooyu ñu amaale tamit corsia di emergenza muy 4 corsie gli enti proprietari possono alzare il limite di velocità fino a 150 km/h mu ne ñi nga xam ne ñoo moom strada bi ñi nga xam ne ñoo yilif strada yi nii bu leen jàpp nañ ko fay def rek bàyyi ko fa am na ñoo xam ne ñoom lañ ko teg seen loxo ñoom ñoo ko yilif ñoom ñoo ko gérer mu ne ñooñu mën nañ ko jëlee ci 130 yóbbu ko ba 150 purché sussistano particolari caratteristiche e condizioni della strada mu ne nag loolu na fekk strada bi mën ko dëkku maanaam strada bi ñu bindoo noo xamante ni mën naa gérer kuy daw 150 km/h waaw loolu tamit lu jar a bàyyi xel la kon da ngay jàpp ni ñaari strada yi rek la seeni vitesse mën a yokk muy strada urbana bii nekk 50 mën naa dem ba 70 ak autostrade bi nga xam ne 130 la mën naa dem ba 150 léegi ñu jàll mu ne sulle autostrade e sulle strade extraurbane principali boo nekkee ci autoroute ak li ñuy waxee strade extraurbane principali in caso di nebbia fitta bu fekkee dafa am brouillard boo xamante ne da tax doo gis bu baax kon visibilità inferiore a 100 mètres nga xam ne yow doo mën a gis lu mat 100 mètres ca kanam li ngay séen ci kanam du passé 100 mètres kon am na lu lay baare brouillard bee tax. Possono essere imposti limiti massimi temporanei di velocità mu ne mën nañ faa def ab limite maximum temporaire de vitesse
non superiore a 50 km orari boo xam ne du weesu 50 km à l'heure maanaam bu fekkente ni dafa am brouillard ba doo mën a gis bu baax xam nga fa du gis nag mënoo faa daw lu bari bu dee autostrade nga xam ne 130 am nga ko pour daw ko mën nañ ko wàññi ba 50 ne la fii moom bu fi daw dara dawal 50 rek ndax wóorul loolu mooy limite maximum temporané mooy loo xam ni saxut dañ ko def temporaire lay doon rek ci temps bu gàtt la mais dañ koy dindiwaat lan moo tax ñu koy dindiwaat brouillard bi fi nekk tax ñu def ko fi bu jeexee ñu dindiwaat ko i nuovi patentati nag ñi nga xam ne dañuy soog a am patente loolu moom lu am importance la coloro che abbiano conseguito la patente da meno di 3 anni ñi nga xamante ni seen patente amagul 3 ans ñi nga xam ne seen permis amagul 3 ans non possono andare oltre i 100 km/h mu ne mënuñoo daw lu ëpp 100 km/h in autostrada ci autoroute et oltre i 90 km/h ak lu ëpp oltre mooy lu ëpp oltre mooy lu ëpp lu ëpp 90 km/h sulle strade extraurbaine principali bu nekkee ci strade extraurbaine principali xam nga limite maximum de vitesse bu autostrada 130 la mais yow mi nga xam ne amoo da ngay soog am patente moo ko loogoo mënoo ko dawal yow waroo dépasser 100 yi kon 130 110 ak 130 moom bu ko xalaat fekk ngay am 3 ans de guida waroo ko dépasser 100 yi bu dee strada extraurbaine principale tamit au lieu de 110 90 nga war a daw bu dépasser 90 mukk fekk amoo sa patente amoo 3 ans bu la policier bi arrêté gis nga doon daw 110 ci autoroute léegi mu jël sa patente xool ni yow sa patente bi yàggugul amul 3 ans mën na laa bindal multe parce que waroo ko woon daw kon mbokk yi loolu laa bëggoon leeral ci wàllum limite di velocità speriamo que bu ñëwee ci quiz yi danañ gën a comprendre